dugal seen loxo jàppale làmb rawatina ay jeunes yoo xam ne ñu ngi génnee seen moyen di ko ci def des fois day métti ci ñoom trop xam nga moo tax nag bu ñu fi ñëwee père amul yooyu de dañ koy tàngal ba mu tàng jër day tàng jër amul lenn luñ fi xaan-xaan te lii nga koy dencal le 3 mais li ma seetlu yaa ngi koy seetlu waaw Franc bi nga bàkkoo ba tey Franc mënagul sedd Franc est-ce que poids bii mu yor digganteem ak Eumeu Sène compatible na ak mbër mu mel ni Eumeu Sène parce que sànq ba tey maa ngi y a du mal à te reposer pour waaw en 2019 ma dem États-Unis dama def 130 kilos ñëw fii fekk naa fi mbapat benn 10 millions bu ñu fi tegoon ba mu 3 dama ñëw 2 jours après làmb ci te kontaagu ma sax dama bëri jël li ma moom loolu dafa nekk ci man te bu bés ba dinaa ko wane dafa nekk ci man poids bi arrangé na la buur lu mu mënti doon amul problème Franc diisul laaj Eumeu nga koy laaj nuyu nañ la et puis dama dégg mbokk benn wax quoi Eumeu Sène ne ko bii yoon ne waa Parcelles indaale ñoom ñëpp ay ngepp acca lan la Eumeu te mos nga Parcelles mos nga ko mosaat ko waaw maa ngi nuyu sama mbokk séeréer yi sama mbokk joolaa yi waa Casamance ak fépp séeréer nekk du nuyu tamit waa Màkka Jaare bu baax a baax a baax loo ma laaj léegi nga ne da nga ko ni léegi booy ñëw dimanche na waa Parcelles indaale na fi bopp bi ne président Parcelles mosaat ko grand bi waaw loolu dara dafa baax non bii paa waa Parcelles yu indi seen i ngemb kan ku fa des non na gaa yi indi ngemb bi rek bii paa mu ñoom na ñoom ñu ñëw man kese maa jëlee seen ngemb du la arrangé lu tax kii bu muy mujjee Parcelles lu mu fa jëlee waaw mais amul problème mais yow benn mbër moo la daan 14 fois benn mbër rek 14 fois yow xanaa da ngaa jaaxle tey almer rek la la daanu yow xanaa da ngaa jaaxle yow xanaa da ngaa jaaxle Mansour pourquoi nga def public attends yow xanaa da ngaa jaaxle mbër la daan 14 fois ci mbapat loolu dafa ñaaw mbër yow bul wax waaw merci jërëjëf waaye fii nga dem Niger ñu jàpp la juutal la waaw amul problème non jàpp la def la lu xasaw nga defoo fi jooy nga jug naan ay champion d'Afrique nga amul problème yow champion d'Afrique doo dërëm déedéet embrassade génn te moo ñor ñu ñëpp te nee na yow yaa du champion xanaa yoruñu preuve yi non dafa nang mais ñun xanaa yoruñu preuve waaw la ñu dem si yàlla ci embrassade dafa génn na yow doo champion d'Afrique yàlla na ko yàlla yow yaa ne champion d'Afrique yow CEDEAO nga doo champion d'Afrique non CEDEAO nga doo champion d'Afrique non mais entraîneur yi seede nañu non doo champion d'accord d'Afrique yow fii nga dem ñu jàpp la juutal la waaw d'accord daan la ñaari yoon nit kooku moo ko daan ñaari yoon waxul la non grave waxul la ne am point tey yaa wax léegi non grave non wi ma xoolal wi ma loo wax dama koy encaissé parce que wax moo ñu fi ñëw pour bégal nit yi waaw d'accord dama la déglu ma rek loo wax garaaw waxul la neex amul benn problème non fii wax moo ñu fi amul ay loo wax garaaw xamee nañ la façon wax yi xam nga lu ñuy bañ waxal rek amul problème waaw xam nga lu ñuy bañ yërëm tulu bi la ñuy bañ non loolu amul fi mbër wi ma yow wax nga dese waxal rek le 3 soriwul yow comme ni nga koy waxee man damay wax pare di daal yow comme ni nga koy waxee da nga naan jàmbaar nga te jàmbaar man dama bëgg nit yi naan ma jàmbaar la mais du ma tagg sama bopp naan jàmbaar la voilà comme boobu wax moo ñu fi indi waxal rek la nga fi wane loo tax ñu ne jàmbaar nga kan waa làmb xam nañ ko non limal ñi ma daan ak yow ñi nga daan rek yow lim leen rek yow ñi nga daan yow la comporte yow sa affaire la occupé ko non mais man ñi ma daan naa la da ngay laaj yow man ñi ma daan yëpp dañoo dégg roi des arènes kan man ñi ma daan mais yow soo roi des arènes bu fi desoon bu fekkoon roi des arènes rek bi nga jëlee bu fekkoon boobu moo fi des man soxlawu ma ko waaw d'accord parce que xam nga lu tax waxal day wax day am dégloo ñëwal man damaa ñam défaite waaw ñam victoire yaa ngi dégg man victoire laa xam déglu waaw d'accord xam lépp lu muy saf man damaa xam victoire damaa guerre yi déglu ma xam nga guerre yi nga guerre ku ko guerrul munoo wax luy guerre di saf waaw yow déglu ma dañuy waxtaan rek non dañuy waxtaan nii dañuy déglu da ngay déglu ma wax la carrément ñëwal man vainqueur yi ma daan c'est normal su ma ci daanee 2 wala 4 kenn daan ma ci waaw parce que man ay ndaana yu tëj làmb laa jàpp daan leen limal ñi ma daan xalaataatal bu baax combat yi gën a nekk der ci làmb ji man maa ko bëri su fekkoon damay tànn tooy nooy neex kon yow mun naa yàgg ci làmb ji mais man dañuy taxaw na mbër mii moo fi mën wala mbër mii moo jeexal gaa yëpp mbër mi fi daan Modou Lo daan fi Balla Gaye non déglu ma non da may déglu non da may déglu ma wax la non da nga ma laaj kam ñu fi mën wuy ma non déglu ma non da nga may déglu yow yaa may déglu yow waa léegi yaa may déglu dama bëgg nga delloo sa xel bi Franc ngay bëreel waaw d'accord ñëpp bëreel ak ñoom waaw d'accord non da nga maa laaj rek ma lay wax dama lay wax rek man mii ngay man su ma lay wax bu toog laa lay wax pas kalaw kii tey ay tubaab bu ñu fi taxawoon duñ ko jël anyway defet yi dañoo bëri trop waaw loolu la c'est normal te tubaab dafa bëgg preuve yow xam nga li may wax barki démb nga jógee France boo toogee experts yi di waxtaan ak ñoom di nga xam ne kii bu fi tubaab bi tegoon taxawoon nii teg ma duñ ko jël man la ñuy jël ma dem waaw loolu bu la neex wax ko mais man li ma lay wax mbër boo xam ne yow yow ñi ngay daan ñëpp ma leen jàppoon ci benn bés dama leen di tënk
yow déglu ma la man ñi ma daan ñi ne sa ginnaaw ak ñii ñëw mën a seede yi déglu ma la rek man ñi ne sa ginnaaw ñi nga daan man combat yi gën a métti ci lamb ñi nga daan ñi ne sa ginnaaw non déglu ma la fi nga dëkk waa déglu ma ñëpp benn jour ma daan leen waaw d'accord mais man li ma la wax bu toog bu ñii di mën a seede la li may wax tamit wax bu toog la man ñi fi mën ci lamb ji déglu ma ñi fi mën ñi xam tey booy lim lamb doo leen bàyyi kere mu lamb yi ñi ñoo ñooy gaynde yi boo waxee sa diggante ak yàlla benn nit moomu ci soo waxee yow sa diggante ak yàlla yow benn nit rek moomu ci échappé dalaa mën même ma duggee ci biir àll bi waaw d'accord mais ma duggee ci biir ñaar dama jàpp champion fi mën daan ko jàppaat beneen champion daan ko jàppaat beneen champion daan ko mais yow da fi jàpp ay mbër yoo yow kan nga fi daan limal ñu nga daan léegi Eumeu Sène daal ma fi kenn waaye bu la droit dinaa la duma dinaa la daan parce que man maa la mën maa la bu doole man âge de 17 ans âge de 17 ans 18 ans maa ngi bëri ñoo xam ne ay poids lourd lañ c'est normal man awma combat bu yomb xoolal suma carrière yëpp man combat yoo xam ne ay gladiateur gars yi xam ne ay der lañ ay vrai champion man bëgguma bëri si ko du champion man ay der dëgg laa bëri daan leen c'est normal may bëri di daanu loolu amul problème mais yow ña nga fi daan limal benn champion fi daan ñi ma fi daan koo xam ne ma mën na ma daan ku ub lamb ñu ngi fi toog barki dem ngay di sa rax kan si barkaat dem ngay di sa rax waaye ma benn mbër bu ub lamb yow si ñi nga daan ku ub lamb yow comme sa mbër yooyu nga indi yow amoo ci woon yow yaakaar quoi say morom lañ ci dem yow da nga foo mais yow da nga foo non say morom lañ ci dem comme yow li ngay wax yow non déglu ma dëgg ci yow barki dem nga toog attends barki dem nga toog nga ne Ama Baldé ñu ngi koy nuyu bu baax champion ñu ngi lay jox waaja ba combat bi jeexee lépp dégg nañ ko waaw comprendre nga toog ne ay parfum lu ne def nga ko ci tey nga ñëw fii nga naan ay ñi ma daan ay cuune lañ comme yow comme ñoom sarax yooyu ay cuune lañ waaw d'accord nga indiwaat Tyson 2 cuune la waaw d'accord nga indiwaat ngeer 2 ngeer ma ne ñi nga daan ñëpp te wuy ma dama bëgg a déglu mu baax ñi nga daan ñëpp kenn musu ub lamb wuy ma waaw jërëjëf yaa dégg ma problème kenn musu ub lamb kenn musu ub lamb waaw mais ñenn ñi sarax lañ de yàlla indi leen aw problème mbër le 3 yàggatul maa ngi lay dégg non écoute déglu mu baax wax ji jar ko le 3 yàggatul maa ngi lay dégg fu ne yaa ngi fay wër nga naan ay fii Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar dama bëgg li may wax nga déglu mu baax li làmb kase la tey boo ma daanee damay jug félicité la su ma la daanee da may war a félicité yow yaa ma jiitu ci làmb mais pas ay dugal yenn yoo xam ne bokk ci làmb laa ci dugal waxal non yaa ngi wër naan ay diw bugguma sax jaar tur bi bugguma jaar ci kii bi parce que daa am yu muy indi non déglu ma wax dafay leer déglu ma nit dafay honnête njaago nga da ngay dëgg waxal li nga war a wax waaw yaa ngi wër naan ay njaago du la daan ak ay lii du la daan yaa ngi koy wër di ko wax waxal sa diggante waxal kii ma déci ci la non mbër ma du man dara man musuma toog di waxal déglu ma écoute non dañuy waxtaan bul dugal affaire yow da ngaa dégg sama géem bi wax la ko déedéet kan yow da nga dégg sama géem fi nga wax fan laa ko wax foo ko wax non dama lay laaj dañ fa dem non amul fa dañ fa dem ma xamul toog caméra yi ñu dem fi nga fa dem yaa ngi dugg rek yaa ngi boobu yaa ngi dugg non wi ma góor yàlla dégg ma dugg ma seen la wi ma góor yàlla yaa ngi dugg góor yàlla du sosol nit man sama góor yàlla leer na àdduna yow la sa góor yàlla leerul non déglu ma boo bëggee wax affaire lamb bu ci dugal affaire xeet non boo bëggee say mbokk jàppale la déglu ma non man chaque jour maa ngi ñi ma war a àndal mais tey yow yaay ñëw xam nga tey nga def nii suba nga def nii mais loolu rafetul dañuy sport la ñuy def non déedéet père boo toogee di wax naan ma dama ne njaago yi dama koy wax non loolu de la non dafa naan fier d'être njaago non 100% njaago yi suñuy mbokk la ñu ñëpp amuñu problème bu jëm dugal foofu affaire yi non dama koy dugal foofu non parce que li nga wax moom laa moom non waxuma ko bu ma dugal parce que déggoo sama gémmiñ mais li nga wax la déggoo fenn ma wax loolu li nga wax la dafa naan lii sport kase la non bul waxee wu njaago mbër léegi sport la am na yoo xam ne jaru ko léegi ñu dem ci beneen lii foo la rek fair play la ok waxal am problème non lii foo la fair play la moom tey moo ñu non fair play la doo taxaw di man maa waxu njaago dama lay wax xam nga tey non nit day wax dëgg aussi ma wax la ko fii moo gën ma bàyyi ba dem nga dem fee wala non nit dafay wax dëgg man dama ciy jaaraat li ma wax bul wax ni man maa ne njaago yi fi nga dem wax daal waxal fi nga dem wax dégg naa ko waaw foofu fan la non fi nga dem wax waaw tudd tur bi joxe ma rendez-vous ñu dem fa jox ma rendez-vous ñu daje fa jërëjëf yaakaar naa ne dañuy dellu siwaat waa gars yi dañuy dellu siwaat ci bëri bi parce que le 3 ngeen war a bëri te yéen ku ci nekk ku gañe sa wàll ngay yóbbu Franc boo daanee Parcelles nga jëm Eumeu Sène bu daanee Pikine la jëm te làmb noonu la mus di demee nan ko yemale ci écurie yi yemale ko ci bëri bi yéen ñaar ay ndaanaan ngeen Eumeu Sène moo la jiitu ci làmb dëgg la am na ci expérience dëgg la mais làmb garab la ci kaw lay fekkante te gis na lu yéen amul njàmbaar moo tax nga war a bëri Eumeu Sène boo doon cuune Eumeu Sène du bëri ak yow sa xam nga lool boo meloon neneen kii du bëri ak yow te lii mu waxit dëgg la majorité ci ay combat der la te am na combat der damaa bëgg ñu waxtaan ci bëri bi Eumeu
kii yaa ko mag xale la nga war a bëreek moom nga gis ni mu mel est-ce que xale bu toll nii mus ngaa bëreek moom ci âge bii nga toll nga daan. mais Sa Thiès barki dem moo Ndiaye lañ bëre. ok damaa bëgg nga ar ñu ñëw foofu. kenn gënu ko puissance. maa ngi koy nuyu ba kenn ëpp ko doole ci làmb ji. Sa Thiès amul mbër bu ko ëpp doole ci làmb ji barki démb lañ bëre loolu rek seeda Tapha Tine kenn ëpp ko doole ci làmb ji. kon anyway amul problème. du dëgg voilà. Sa Thiès ak Franc ku dàq bëre. en tout cas xam naa Sa Thiès moom mbër mu complet la. donc daan naa ko mais mbër mu. koo yaakaar ne mu ëpp doole. non I don't know mais daal en tout cas xam naa ne am na doole. trop Tapha Tine tamit am na doole. Tapha Tine am na doole dama lay dégg sànq ba tey ngay wax ci combat yi ngay bëre da ngaa jàpp ni combat yi nga bëre mooy gën a metti bii mooy gën a yomb yooyu. non soo déggee ma la combat yi muy bëre mooy yéen a ngi fi fekki ngeen sumay combat. ok ci Simel Faye su lay topp. waaw mu nekk ay combat xam fekk nga ma nekk poids léger. ok dugg ci biir luur yi man combat yi ma bëre suma carrière ba léegi. ay mbër yi tëlaa ci bëreel mbër yi nga xam dañ naan ñoo fi mën. ok ay combat yi gën a métti ci làmb ji maa ko bëree. ba gars yi di teggi di xool fu nooy man damaa jaar fu tar. yaa ngi dégg. waaw voilà ba toll fu mu toll loolu rek laa ko mën xamal. Franc ma daaneel jox Fadam bu ma la nee combat yi nga bëree ci sa carrière yëpp adversaire yi nga bëreel yëpp kenn bokk ci ak Eumeu Sène. chaque jour sama combat loolu la ñuy wax ay kii bokkul ak ki nga bëreel. mais kii da cee raw. oui ma chaque jour sama combat laax loolu la ñuy wax ay kii bokkul ak ki nga bëreel man Modou Mbaye dafa am loo xam ne dafa ne ci man kii bu taxawee bu bés baa 30 secondes ma duma ko daan ko lu muy bañ a dégg. bu 30 secondes kii 30 secondes laa per bégaay. ah bil say bët bu baax nga xool. 30 secondes. 30 secondes ma duma ko daan ko. te naa ko waxaat dara. man ñooñu mu bëral man du ma ñoom de. du ma ñoom bu defee loolu ci boppam muy nax boppam man du ma ñoom. doo Balla Gaye bar bi sifflé du ma ci kenn. doo Tapha Tine du ma ci kenn laa wax. ay Franc ki lan la. ba bés ba. Fadam waaw ñëwal. yaakaar naa ne waaw am na solo Modou Mbaye damay ñëw ci Eumeu Sène doog a ñëw ci Franc. waaw yaakaar naa ne ndax Eumeu Sène xam na combat bi fan la toll ci impact ci biir Pikine ndax roi des arènes Modou Lo dafa dugg biir Pikine daan champion yu bëri. Franc mi nekk benn révélation dugg ci mbëru Pikine yi. am lu mu fa prouvé. ndax Eumeu Sène xam na ne combat bi mooy téye honneur Pikine ci ci côté lamb. non Fadam le 3 yàggatul. lan nga nar. non am benn pôle le 3 rendez-vous le 3 dimanche prochain la amul benn problème en tout cas dama ma wax 30 secondes wax Sénégal yëpp ñooy arbitre ñooy déglu. moo ko wax ñëpp di ko déglu. noo taxawee. non. xamara noppil waay. man xoolal sama ban combat la am sa arrière boo mbëri jëlee pour doole foofu te damaa taxaw koor ak moom. mais Eumeu Sène fi ngeen dalante. Tapha Tine la pour doole foofu damaa taxaw dalante ak moom man mbër bu mën a attaque su ma taxaw doo jéggi tànk fekk loo ci jëlee. yaa ngi dégg ma seen. ba nga dalante ak moom loo ci jëlee. non gars yi gis nañ ko. lu gars yi kay ci luñ gis. kay yow yaa ngi dégg sax xeex bi nekk ci yow ak bëri bi nekk ci yow kar masàllaa nga diggante ak adversaire boo xam ne nii Sénégal gi xam nañu day ñëw ci sa kaw lan la ci Eumeu Sène mën a wane ci côté bëri. ñu ngi koy xaar daal comme moom wax na ni 30 secondes yooyu Sénégal yëpp a ngi seetaan le 3 yàggatul. père am na loo fàtte de. nee na su ma ko daan bàyyi bëre wax ko loolu. non loolu yow si yow la ko waxee. nee na su ma ko daan bàyyi bëre. wax la ak moom de. yow doo gis kawar kañ doo gis nga ne daanu bëri naan yow da ngay daanu. ba bés ba dañu xam kuy daanu. yow. da ngay daanu le 3. ba bés ba dañu xam kuy daanu. yow attaque ñëwul rek. yow di nga fexe bokk fi ñëpp di dégg. amul benn problème ba bis taggal jéngi rek nga ñëw. amul benn problème. su ñëwee. dana mel ni lëg. bu ñëwee. su ñëwee mel ni lëg Franc. xanaa moom kañ lay doon mais xam nga ni Eumeu. xam nga ni Franc day ñëw. waaye moom moo ko wax man xaw ma day ñëw di ñëw. bare non wuyu ma fii. est-ce que non dama ni la. dama lay leeralal day ñëw di ñëw dama lay leeralal day ñëw dal sa kaw yow jàmbar amul lenn loo xam ne daf may tere dal sa kaw. mais Franc man liñ jàngatee ci communication Eumeu Sène mooy Franc amul qualité yi yu mën a duma Eumeu Sène yu ko mën a daal problème loolu moom chaque jour nga dégg loolu chaque jour nga dégg ko c'est normal mu gis loolu c'est normal mais man li ne ci man xam naa ko. yow bu arbitre bi sifflé da ngay dem. Fadam loo ma gën a xam ma gën laa xam sama bopp bu arbitre bi sifflé. da ngay dem. bu arbitre bi sifflé. mais boo gëddee Eumeu Sène mu taxaw suul ay tànkam